interna para cagar, digámoslo. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فهمة الشيخ أخبرنا بهذا الأخباري والتعطيسي بنظرات تأتي لنا بظفر خمغا ñaari hikma yi passé won dañ ko da fay dimbalé ndongo bi pour que chek bum tax mu baye yaqin chek ndox baye yaqin ndax té manam chekku ma inda nas bu taxé nga baye yaqinu ma inda lolu day indi problème da nak lu yaatu la may xalifi manam xam nga mi ngi ko indi ci bu la buñ la tagge lo xam nekku ci yow yu woon na ni xam nga nekku ci yow bu gu ko def itam nak moy lu négatif dedet buñ la tagge lu nekku ci yow lim bañ rek moy nga deug ci la aha man kan defé kon dedet dafa bu nga def la nga man jema gorgorlu ta nak nga geureum bi yalla mi xene mo ne mo na mur muray gogu tax ñu lay tag ak moy ñaari xik way pass parce que nit ki mom xamna ci lim ne bay da na ci dem beuk message sax ci adina ni mu ne après guerre en France amna jamono jo xamne gouvernement yi dawal pétain dal tan biñ koy jital bi guerre bi jafé bay ko fum ko lire ko bari ay xabar la mo ne pétain dafa ne bi man gisumo ne warna jiti ko nak xamna yaqina may lo mo way bi ma ñepp joxoñe ma mu ci joxoñ sama bop koku moy ku amé may gum xamagut wala mu fogné amna ñu ko jitu ci wari garwe mais beaucoup ko ñembocé xam nga da fay dal yi nak ci digënté est ce du né moko fi dakk ta ñëmu ko no wote wala bok du lé manam da fay daw responsabilité manam mom ku ku yéme la motam mo né julit xam nga waxo na julit suñu ko taggé mom day am kersa ci yalla ndax du ci gis sax bopam ndax melo wi ولو لقد الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء تزكية بابنا دا ينوي نونا وجسنا كو خمنا بوم لولو تي جيغن تي سري تاريخ نيان لونيت الاستخارة لونيت دانا بو بور دبن تكي باري مو سيرير باجي منو باجي تيسو جسنا mune waji moy mom haqiqatan mom xamna sax ay tege istikhara mais daf ko faté guddi gogou defu dara gisul dara itam mune bu waji xinu suba gi dafa tit te waji dafa départé keuram jaar fofu pour dem aéroport mune ma toge rek diko raconter histoire moy yeb mel exactement na waji don sen mu dem voyage bu gëna baax mu ne ma te mon waata ci la ma doon wax xawaji dara wala ko ban la genn ci sama kok mo ci ko ko moy wasf lo ko waji tudde mom mo tay nak mu ne ajhalu nasi man taraka yaqin ma indahu li dhanni ma inda an-nas ajhalu nasi ki gëna reer ci nit ñi daal moy man waajo xamne taraka nana fa ñuk yaqina ma indahu lu wuru la ne fa mom ngir lan li zanni ma indana ngir njorta la nek fa nit ñi pa lim jot mom no li nit ñi njort xam nit ki lim fokk ci yow rek su fekkee ko serie la lay wax bu de hypocrite la daf lay koy jeye
man gis naa dëgg na dëgg na wax graw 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 si dëgg dëgg na ñu ne diw dafa dem ci muqaddam diw rahmatullah alayh ko gaañ dem di ko fuuf di ko wax yow xam nga yaa ci ne xawma lii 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 dem di nett di nekk ci waa ji dugal na ko ci ñax mais heureusement que li mu xam ne kii lu mu xam ke léegi ci yoonam ànd ak ay ñam àndal kii nag xamuñ ko xamuñ ko si loolu mais pour wax la ne maanaam tag yi ñuy wax jàpp koo yaqir yëpp mooy gaañi la ñuy waxal ku bëgg yàlla ak ku am yàlla ak ku sérieux mais su fekkee ne moom axaroon rek la wax ci jëmul ci ñoom parce que tout est possible dans cet univers mu ne ajharu naa si gën jaaréeri nit ñi man taraka mooy ku bàyyi na yaqiina maa indahu la ko wóor ci boppam wala lu ko wóor fu mu ko wóoree daal bu fekkee ne wóor na rek li zanni maa inda naas ngir njort la nefa nit ñi maanaam la nit ñi njort ci moom wala moom sax lam jot sa óorugu ko tuba pour peser daal diggante yaqiin ak zannu yàlla daf ne inna wa inna zann laa yugni min alxaqi shay'a waaw zann moom zann rek la yonent ne azann akdabu alxadis waxtaan yépp bi ci gën a jege fenn wala bi ci gën a fenn mooy zann yàlla ne inna baabu wani isma du yépp waaye am na njort yoo xam ne moom bàkkaar la am na njort yoo xam nag moom déedéet yow foofu la waa jeewal ki ma lay nett loolu xam nga kooku jar nay nett la kooku dëkk si dëkkandul boo jàllee raay bi rek egg kër ci Medina moom moo doon délégué di tar moom jàngul mais man mooma jiitu ci bàyyi foofu puis moom liggéey na tout ça alors waa ji bi rek ñu dem màkka commence na sixième pèlerinage nekk premier waa ci jët demal vraiment xool si waa ji laajte yi ñuy wax ne xamu si benn du français du anglais waxatu waa arab ak Medina ni ñu arabisé bon am na lu yéen sama xol daal pour toppatoo ko santé ko yàlla moom quoi que réussir naa ko alhamdulilah waxuma dara wanuma dara ba mu bisi ba mbokk yi di ko sargal waaye ngeen xamu leen xew ma damaa yoon fab ci amaale lu gën aj lu gën aj mu ne waaw ndekete suba dundoon ba léeg bokkuma ak baraam dem màkka ndekke safara laa jëm ñu du ko mu ne dama foogo ne daf maa xeet zann boobu zann moom zannu niveau ma rek la bokkuñ feet bu ñu évolier bokkuñ fu ñu awandu tout ça awma benn chance pour wan ko dara quoi mooy nuyuwante bii rek c'était la première chance fekkee ma mën ko itam yóbbalam sax amu tout ça boobu zann c' est moins grave ndax su agiroon pour jëm maa gaañ boobu lay garaaw kon nag ajhalu naasi man taraka yaqiina maa indahu ci ay bi boppam li zanni maa inda naas liñ fog ci moom wàllu yiw la saalihu la borom maqaama la bu ko defee rek mu daal di gëm ne borom maqaama la loolu ci réer la bokk ne bu meloon ni Ahmad ibnu Hanbal rahimahullahu ki rombu benn géew waxoon naa leen kon am ci ñu koy jëw jëw bu baax bi naafila lay fanaane naafila baax na lool surtout naafila ñenn ñi yàlla moom mu naan boppam mu naan bokkam yaa ngi léegi de xam nga ni mu ko suturaale yow xam nga ne man damay naafila di nelaw waaye nag gannaaw tey comme noonu la jéemal mel noonu bon naafile guddi yëpp boo ko dégg itam boo naafile guddi yëpp quand même mais léeg-léeg nit naafile guddi yëpp ci julli ak sax lu dul julli man di xanaa léegi mais man dinaa topp benn xadis ci Kaolack ci suma néegu ñax ba di ko jéem a authentifier ba ñun ne Allahu Akbar fajar tëj moo koy je suis sûr que loolu naafile la loolu nag li fii dafa yaatoo vas-y waaw ñu ne am na benn xakim boo xam ne moom benn waaye ko tagg ci samb sorawas benn waaye boo xam ne daal yàlla xam doy na tag ku tag bu rafet ci kanam nit ñi rek mu jooy ñu ne ko looy jooy mu ne waa ji daf maa wóor ni lu niroog lim
bim nek limu yegg lama tagge lolu mo meuna xam parce que waji munul munul yeggu dara ci lima nek am koku koku bayewul yaqinam xam na yaqina yaqin bon yenta ini dina tuddu ngeenel bu nek ci mom ci nit yalla yi la toujours waxuma yalla wax ngeenel bo xamne yow xeyna xamoko wala amo ci yaqin mom te itam fufem agar toroxul yalla lajut sax mo wax mais nak su egge ci tarif pour ni di jeri munu ko yak wax park bu sewla nak ken du xam kanay kan yalla mun atini ki dal li wax li ta'arufi la ki li wax li tamadduhi la tag bopam li fitiku mais ki wax nak li ta'arufi mom mom dañ koy baye ak rek yalla baye rek misal na ci kelo ci tamba fa mu nitu top rahmatullahi li ko ngel le deko muqaddamu baye la ngi so liggey ci maison commerce bordelais yoy di jël gerté ci sa mais nak mom jang na dom ji nak mo jité fédération ba am tamba nak bi may misal nak ba ex mais amna sax kuma waxon ni tamba dafa sori te ngeen toxal conférence bi kungel muy buntu waxtan nak manako mané tamba xamu suma ala alu bay ndax bay xamna lu mu jaar tamba peut-être dafa tombé peut-être loli printemps na la jaw ju neex dal ak itam dal xamu ci lu mu nekkon mais ba muy départ tamba daf ne ghadartu tamba raghmaha id lam turid siwa baqa'i indaha illa labad ma ngi di joge tamba di départ mais malgré tamba ndax dafa melni tamba mi dafa bëgg ma tok fi rek dootuma fi jëm wa bon man ak bo ma ngi sonu ba ndengi dem fi pour noppalu al mustafa dem tanga bi tax ñu feral ci biti kon nak ku nekk ya xam mais lool tax ma koy nekk manako nak bam égué ku ngeen fay doomu nit manako bam égué ku ngeen c'est pas peur néna ganalé na ko celui du milieu de la monnaie ou les notes ni trop bien mal amne melomitam ku leer la mune rama mabiti wa ta'ajjal wa qad rama mabiti wa taqad wa ta'ajjaltu wa qad ayqana haqqan annani babu masjid mune ma dal teng fanan fi bok do feral sa ben fan mune man boba nak dama yakam ci waye mom munir ay xana worna ko hakkan ci werne anani man muy waxan babul madal may buntu tepp yi muy wut koko mom il se présente waye new ko jox ma li new ko faral fi kon nak comme amul contrepartie daf koy wax fo mu jël munir bob forna ben lettre bu bin so papa bo muy aj ya taas ya taas le sant yalla dal ne ko dal te ko dal ñu bari ñi ma dajel ci mu tuk ni taxna dal ma ngi suma ngi wax alhamdulillah yalla may nañu lu reuy yu mel nonu mo tax sant xena bay di ko wax pour nga xamé tam yalla may bax na ci mota mo ne dal li la woor japp ci bu la nit day ca tagol waaye yon ci ne ko loj nga ko manam ray nga ko ñoom ñu bari fokk ndaf na ko gemé ñoo ko dara duggal ko ci jiawaaji waaji mën na fa joggé rek di daagu japp ne moy waaja te nit dina mësa nekk waaja même bu ko nekkul day waaye nag su jàppee ne waaja la te nekk ko nag ci tasawuf ci aarifu ne yi wax nañ bu bari ne li tax daawa gën wote prétention may di egg naa fi wane ko la nga wax foofu ñoom dañoo wax ne xaayida bu sévère am na ci tasawuf mooy bépp makaama bu nit woote te eggagu ci ngir bëgg dara ja ñaar yëpp am na dootu ci egg mukk mukk cette porte est fermée te nag makaama bu nekk am na ab nattu bu ànd ak makaama ba malgré que amul makaama ba dootu ko am te mais daa ngi ko teg nattu ba
wax ko fenn, dama ko wax fenn nag am ndong bu ne waaw bas nga wax bu yàgg day ni dégg nga ne baatin bu wér rek dina am zahir bu ko junj wala buñ ko mën a misaale. Mu ne ko waaw en principe mu ne loolu loolu moom ndax mën nga ñuy wax zahir bu ko niw. Mu ne ko misaal de misaal rek la, waaye temps boobu mooy bi nit ñi daan dem Congo di uti jamaa ak yooyu di kii. Mu ne ko waaw tey ku demoon Congo bëgg daraja tax nga ne cëpp ne millionnaire nga wala milliardaire nga, te nit ñoom ñu ngi ci ndox meeg àll bi di gas di ut jamaa tout ça. Xam nga yow mi xas oote ne borom alal julli jeex, xam nga dootoo mun a sumeeku def ñoom parce que wedd nga sa bopp, te foofu ku gasul utoo doo am, kon dootoo am yaa ordine am nga te amagoo nit yaa ngi wut, xam nga dootoo def ni ñoom. May rek bo maqama am jamaa wala loolu ñu doon ut foofu yow dootoo ko am. Ma ne ko nag bu fekkee ne am alal am na nattu, maqama alal am na nattu, mooy nit ñi wax na seen soxla yi te yow amoo dara. Waaye ma ah lii de ma ne si ñu jàpp ma ne ko ajhalul naasi man taraka yaqina ma indahu li dhanni ma inda annaas. Lu moy nag su ko ab yonent di tarqiya saaba yi liñ bëri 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 yonent bi seet na Zayd ibn Saabit ne aqdaakum Zaydun, meilleur juge bu nekk si saaba yi mooy Zayd. Loolu bu ko wax doon du ko xam. Aqdaakum boobu est ce que moo gën a xam masala yi wala moom la yàlla gën a accepté ci xubaat yi? Bu ko benn affaire la. Ulamaa yi mën nañ koo seet gis ne kenn dàqu koo dégg aay, kon wax ji wér na foofu. Waaye yonent mën na koo seet yàlla woon que ne comme yonent yàlla yonent nee na xaadi yi xaadi yi ñett ne ñaar ñëpp safara lañ jëm, benn xaadi rek ñu dem aljanna. xam nga bu ko boo ne aqdaaku mën naa jubé ne ci xaar yi mu ci lay bokk wala yi demal yow. Moo tax affaire bi du benn kii rek, simple da. Waaye nag yow fexeel ba laa tasrub yaqina ma indaka li zanni ma inda annaas. Waa ji bi suñu bàyyi ji Papa El Hadj Amane Niang ci àndoo nag moom dem Kaolack, dama wax leen ko fukki yoon. Waa ji moom xamut bàññe te ngi jëli dëkk ci man la dëkk te ngi mais moom xam na bàññe. Xam nga dem Kaolack même par curiosité seet ba xam kii ñuy wax nii mi ngi jàng ne nii ba xam ñu añ ba pare te Pape Malick Niang kii ne ko nañ dem Medina dafa toog sunu sëriñ bi day firi alquran. Xam nga ci yi ko yàlla gën a mën lu firi alquran ci la bopp. Heureusement que sëñ yaa ngi aw mu def daw ma ay xarit lañ mu koy mat madee bu yóbbu ko bañ demee fekk prix bi commencé na, bàyyi ngi téye jukki bi nii bàyyi jalaal buy bind ak loxo moom moom la am jalaal la mais da buy ci benn loxo maami asan si si bindam la am alasane. Alors waa ji ñëw ni ñu naan ni ñu ko réerale woon dafa am doole loolu mi ngi yul ndax bàyyi nekkul mi ngi déglu nag waa ji bàyyi ngi fi xamul ne bàyyi la parce que lim déggoon mënul doon bàyyi. Sa wooyee ma ne ko ah El Hadj xanaa sëriñ bi dafa tuggee bàyyi si kéemtaan jamono ji mi fi alquran. Mu ne ko dégg mu ne ko déet dama di kii kane mu ne ko kii kéemtaan jamono ji mooy Ibrahima Niang. Mu ne ko kii lañ ma daan aaye jot na faa saay sax dëgg na kii ñu ni ma jàngul dara trafiquant la bu nekk diggante kaw wax ak bàj bi. Mu ne ko waaw yow mu ne ko déglu xanaa loolu moom jeex na kay yooyu maxalu chey xam nga fenn des lay xaar médecin bi xamul dara nga gis ko muy faj gars yi wér rek xam nga loolu jeex mu kon nag yàqi yi nag zannu daal moom boobu je nañ fexe bu mu ñu nax moom. Mu ne ida utliqa sanaau alayka walasta bi ahli ba tey ci benn siance la
فأثني على عليه بما هو أهله منك إذا أطلق نم جويلفنا أستنا أتج عليك خم قالوا في من الدم نجبل سيرم جويل خم قام واي دف كورك من خم دار دس سيرا في ممن يكون دف لجي دونيت فلما خسر جن لوكو دو دونيت mune buñ la joyalale tag alayka asna alayhi moy tag nako toujours nak ba lay jagte ba gi moy nak ci ling ko tagge asna alayhi bil amanati moy da ko tagge nako ko lon asna alayhi bil ilmi tagge nako xam xam wa hakaza idha utliqa lam joyalefna asna wa tag alayka ci yow walasta tafakkal bayt yow bi ahlin ngay ku yello tag wa bul tok rek nan wajang may tag xeyna da fay reso mo de yeg daf ne fa es di tagal yow alayhi yigi ci yalla jëm yow tagal yalla yow bima huwa ahlu ci lam yello ndax mom mo lu sutural bañ fop ci yow sax lu ci nek parce que yow xam nga tar ak wañe koy la ci yow xam nga budé daf la tag ci gor goru ci dé xam nga nga gattañ lo hein mën nga mel sax astaghfirullah alazim ben way bu mu xulo ak ben ibadur rahman ci ci biñ nek ci sëdd go fi wañi nak mom ab salbiti yar bo ko ngi sa mu xulo wañi nak mer loko mën ko yow nga nan ibadur rahman رب رحمن يالا واخنا لين تي القران مو نه موي لا وير يمشون على الارض هونا بو ني دوخ دا نوي تي تروخ لو يوم فوند جيس ياغي دغر دغري واذا خاطبه الجاهلون قالوا سلاما كولين تابا شيخ نيوم دنج نان جام رك يي واخ فوني ياغي كولو يبي سول لا بن سجود القيامة نانا دا نوي فنان ركوع سجود دي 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 نافله يو دغي نيو با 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 يور يور ko dayra ni lu ci dayra baye xolo nga ak mom ci dëgg dëgg buñ la taggé lo xamné yallo yow gëreumal yalla asnaale moy gëreumal yalla ci suturu ci mo su fekké né mbir ma dafa laaj nak effort pour nga mujj mel non ahmed ibn hanbal wala nako suñu serigne suñu sang Muhammad al-Habib doom sidna Cheikh radiyallahu anhu lam jang nafu bokku ci won ben bes ñett na ñaari xissu ci mom balu moy dafa jaar Qahira mom itam di dem Hijaz nafu sidna Cheikh jaare won dalal katam bi ne ko kat amna ulama yu deg ni ñew nga fi teyay doomi ki fi jaaroon ak sangam dana la wax nak li leen indi muneko lañ mosoon def leena tondi mo leen indi legi su fekke ne manam dal bon yaangi a l'aise mo wax leen di dugg su fekke am nga ben problème xam nga ko man mu na fexé ba naxalte ñoom manuko ban wax deug yalla amna lu ba xam waye suma nahwu momu du dimbali ci sumay biral momu dem na len serigne bi lu ci kursa xamna ñom dañ dal ay ay waron ko gis yalla rek lay bo mune nak gannaaw gi bayina ma gannaaw gi nak masha Allah gannaaw nak la gis nak ne liko yalla delu se bam jang nahwu dafa o abdullahi mi don waxtane ne ko dafa am yenn dal ci ñaan yi ci ta cheikh yo xamne dama ko bëgg di jëfëndiko te ragal ci yaq tamen dal naxu ki wuma ci ma bëgg ñu and jang elfiya mais jang elfiya ci ñom ci maroc mo fexé ba tariko doora dem na ci oustaz di len koy fil mutu ni ngay degge mokal nashi ci ko nari sa dañ ko
waaj mu ne man may bind nangam bi bay moom muy bind nangam bi bay ci wax ne man maa ko ëppale man ñu dem ba ca kanam rek ma seet carrem ba fekk mën ci mujjëg ak fii mu ne ko si te man maa la ëppoon lu may bind mu ne ko man ni roma ngay yow da ngay fanaan na nelaw léegi rek boobu li muy bind yëpp ma ngay jàng lu ko ëpp waaw mu jigé tabarakallah xam nga kooku yaqinam gam xamoon ne wax ci arab dafa soxla woon ndax daf ko indi lu ijaab yi lam xamoon ne bugg naa jàng ñaan xusuusiye yii si nation bàyyi si te itam bugg ko yàq loolu moo ko tax nit bugg cee jàngee ne waxtu woo yëgee lu la manqué te fàttagut bu lee nga koy jooyeeg di def ay daawa koo nax rek rek mucc naa ci tey mënoo ko dëkkee dafa am benn dëkk yoo xam ne du sotti da ngay fexe ba dabaat am na sox saalihu bu ma ne moom sax ku rëccu ñàkk jàng muy alquran muy xam-xam mu mu ne te fekk mu mache mu ne maa ngi koy mu fekk mu ne kii mu ne maa ngi koy xaar rek su amee doom la ko raw su ko jéemu sa dabaatal ci doomam rek sikk naa wax parce que nit mun naa dabaatalam cashul albas am na jëmi jamono boo demee Kaolack ak Medinas yëpp ci waxale wuy ubbi rek nusxa kaji sanke te borom mën ca jàng lekkite biñ ko édité xam nga ku ñuy wax Bou Talib moo ko préférencé marocain nga ñu dép def dépôt de vente ba ci sama petit papa opération chirurgien waaye bindu nee ne nag kii dafa ci def xaalisam bu ne sax bam mu ne nag ku jënd nusxa bi ngir dëgëral téere bi waa ji jot xaalisam daanaka warul naa la da nga am kooku mun a jàngal xii ay mun nañ ko jàng yooyu xam nga mi ngi bokk ci tartee waaye rek bi aw say commencé di fi ñëw ñëw jënd kaasi yëpp ak kasul sa jaab yëpp moo tax ñu daanaka buñ ko moo daa tuddoon kenn ama tuddoon ndax boobu bon ida utliqa sanaau alayka walasta bi ahlin fa asni alayhi bima huwa ahluhu waa ji gis naa koo xam ne dañ ko dajireel yëpp yi ngay ut ci tariixa bi fukkaat benn yoon yi boo ko jóoral xam naa baax na xëy na peut être def na lu ma waaye na xam nga loolu doy na waa nañ njaay su ma ko taajalee supp te ci tuuti monsieur Kalaye yëpp boo ci tegee ay franc ak yi ay salaat ak yi dafay jéemal ak yëpp du kon du baax loolu dafa am ñu muy dal. moo tax buñ la joxee sax responsabilité boo mënut li gën mooy nga gàtt man gis naa fii jeune arabisement boo xam ne góor loo lool sax ñu proposé ko nanga ko ambassadeur Syrie waaj mu ngi dëkkoon fii ci point mais mu ne honnêtement yëguma ne mun naa nekk ambassadeur te mënoon naa dem di fexe rek moo tax adab yi moom ci roox la ak ci bëgg xam nga bu la ku la xamut fexeel ba nga woro moom la indi témérité waaw Cheikh Omar Fouti nga xam ne ku yegg fi mu yegg ci tariixa bi jafe na moo tax yi muy wax itam moom ku mel ni moom rek moo ko mun a wax dañuy xam ne jubluwu ci dara bañ na bàyyi yaqin ngir yi gaañi foog bañ na ko ba am na chapitre lëmm jàng ko ci rimaax nee na tariixa bii ku ci jiiti ay nit ngeen dem ba cam nga gis ku la gën a mët war na ci yow ak sax ñoom ñëpp ngeen soxu ca kooka ma loolu buñ ko defoon ci saa yi kenn ko ren imprimier bi moo nekk ci village bi di jéem a faj nit ñi xam ne sax ñoo ñu war a opéré muy seet ba xam nu muy la
ben professeur agrégé nga gis ko mu nekk ci peg bi fii du ngeen dem mu fay leen après bu la nommee sax nga wañeeku di toppatoo gars yi mu baax loolu danay am ci Cheikh ma nee nag boo gis ko lu gën a mag dem ci yaa xam noo cay demee nag am na ñaan goo xam ne xam nga yaa man azhar al jamila wa satar al qabih wala muy wax jëri ñaanal yonent bi la yàlla yow mi sutural la ñaaw qabih mooy lu ñaaw opposé lu rafet maanaam lu beau qabih ñun ñi ko firé ci suñu daara ñu naan bon mais qabih fo mooy ñaaw ku ñaaw ku rafetul bu ki njuur quoi ba léegi mu ne yàlla yow mi sutural li ñaaw feeñeel à la phrase bu rafet te léeg-léeg rëcc-rëcc am te doo dóor la di ñaaw xam nga yow yónnee rek moo ko da day am bu dul loolu nag mu ne gars yi dañ lay yóbbaale azuhaadu ida mudixu ba tey mi ci même siège parce que xam nga affaire tagg benn affaire la bakkan daf koo bugg xam nga kan ci saabu yi mooy ne xam-xam daal moo baax ndax moom ku amul sa xam-xam boo ko tagg boo ko askale xam-xam mu content mooy couréer boo askale sa xam-xam mu ne azuhaadu ida mudixun qabadu li shuhudihim alsanaa min alxalq walaarifuuna ida mudixun basatu li shuhudihim dalika min almalik alxaq niveau bu koy la mu ne azuhaadu ñi dëdd àddina mais ci firim suñ daara way dëddu ñi mooy mbooloo mooy plurielu aji dëdd azuhaadu way dëdd ñi ida mudixu ndeem taggeef na leen ñoom in qabadu dañuy ngëbu dañuy triste lu tax li shuhudim ngir seedu gañ seedu ak sana tagg wa mine xalq mu jóge ci mbindee fi ñi leen di tagg wala ki leen di tagg gis nañ ne mooy wax même li ñu leen di wax bu nekkee ci ñoom itam dinañ am kersa dinañ torox ndax dañoo dëdd àddina xam nga zuhdu ci martaba zuhdu zahid zahid lu bëri daf koy bàyyi lu wàññiwul dara lu bëri daf koy teet te sax aayu pour bañ rek yegg ci lu aayu loolu mooy ñu ne mooy xaqiqatul waral tarku maa laa baasa bii maxaafata alwuqui fii maa bihi baasun zahid dana ci egg mais nag zahid au fond mooy ci mbir mi óoragul muy moytandi ko zuhaad mu ne ñoom ida mudixun qabadu ñoom tag yi ñuy wax wax yu baax ci ñoom reconnaitre leen defal leen ay témoignage moom duñ ci kontaan ñoom parce dañ gis ne nit ki mooy wax mu ne wal aarifuuna ñu egg nag ci maqaama al maarifatu billahi seena cheikh daan wax maarifatan iyaaniyatan shuhudiyatan xam na dina war a jafe lool xam ko mu ne xam ak wóor ak jano mu ne ñoom ida mudixu neem taggeef na leen waxu ci lu am ak lu amul de tagg rek la in basatu ñu kontaan lu tax li shuhud yi ngir seedu gañ seede seedu dalika loolu mooy tagg wi minal maliki jógee ci ki moom lépp alxaq koy dëgg lépp te nag ñaar lañ ki ñi buñ leen tagge yuuf seytaan daf bëri doole kii nag moom bu tagg wi jib rek moom déggee ko ci nit ki mi ngi koy déggee ci yàlla bu ko defee moom yàlla leen tax o sha rabuka ma faaluhu loo ci mën wa yafalu ma yashaa loo ci mën walo sha rabuka la amana man fi lardi kulluhum jamian di yow gi gis ku gëmut loo ci mën kon nag diggante ni muy jëfandikoo moom kii moom comme aarifu billahi xamme na yàlla wéetal na jëf
wëtal na melo wëtal na jëm mom tag wi bu jibé mom ci yalla la koy déggé lool kat qaida bi di dab mom nga dégg ci rihla bayyi ben ñaar ñet ñent quatrième rihla bam joggé Conakry bam joggé Ghana fa continuer aji mene al arifun basatu min baadi li jëfëndiko hizu humidu walau bi ghayri wasfihim ishahidu dhaka min al haqq fama lam yuridi lama yakun fi masdari aw mawdu' tak nak tag nañ ko moy arifune ñom in basatu beg nañ nek ci jamal nekun ci jalal iz mudihu iz humidu moy mudifo betay rek bañ len sante walau bi ghayri wasfihim walau sax tag bi wala sante bi yegut ci sen melo manam sen melo yesnako mune is shahidu ngir sede nañ jëne shahidu zakata go min al haqq ndax lum bugul rek do am waye nak ci maqama bobu tiju waxo ñu vraiment sama salaba ay bon lol nak moy ne zahid balegi quand même mi ngi faddu gëgul ci maqamam arif lol nak motax muy moy suñu ko te mo gëna wor parce que sayru ci tur yalla yi tur yalla tur yalla asmaul husna xam nga da fay tax jam bi manam bolem jël 90 def noy yi turi jëm yi turi melo turi mani tout ça ku ci nek xam nga daf la bo ci xous rek da ngay dem ba xamne li deug bay deug bay deug amul ben warante moy melo yi yalla ko mo tayitam lim waxon ci deus ba le passé ahadiyatu zati xam ahadiyatu munta nek ak lenen kon nak ki kay dafa faddu motax mu defé ni ki dafa tew mu xamne ahadiyatu haqi munu fe nek ak lenen munu fe waxando ak lenen nak sayru ba lolé laaj nak mo tax nit ñi soxla sen ba zuhadu idha mudihu qabadu li shuhudihim sunna min al khalq wa arifuna in idha mudihu in basatu li shuhudihim dhalika min al malik al haqq wa munu al arifuna in basatu idh mudhumidu wa law bi ghayri wasfihim ishahidu ذاك من الحقيقة ما لم يريد لما يكون في مصدر أو مورد ما خمت قوانجي كوائلة ولا روت وائلة يوم جسم تلقون كوي وخ كما يمون هم قلت لن يرغني ألسنة الخلق أقلام الحق دون يبدأ ما بوين بومونونا تصور ربنا بلاج وخمنا سن تربية سن ير سن دفر يجنة مم بنان سن دون يوخ لن يخمون xam nga buñu sédélé diwa bax rek motax yonent né wajjalat ñiko warul ñep ben niu rombu ñep tag niu bi mu né wajjalat ben niu rombu ñu wax safaanu mu né wajjalat sa bay nak buñu xamul dañuy laaj ñu lako wajjalat bu jëk bi ñu waxé lu bax ya rasulullah wa wajjalat ñaaral bi nak mu no ki ngeen tagalale wajjalatil jannatu lahu ki ngeen sédel nak né baxutun wajabati naru lahu parce que yene shuhada al haqq mais bu fekkon ñuy wax ni xamul yoonu do wax lool sina li mom bako waji tagge te waji nafiq la do no gey li nga wax egguma ci re salam ni egguma ci way li ci xol bi nak mom rombu nako ko kesh fu day wa ci sa zo ko aha man yonenti yalla muhammad ay sa mom mi xamne amul bobu ihtimal mom mëno ko tag ba wax ko lam yello ni wota Ka'b ibn Zuhayr dafa ñaawon lam ni nek yef xass ci di ñu ba bi yonent ci makka mi ko boral ñi nga xamne bu ngeen len fekke sax
ñu téy ci malanam kaaba gi sax ray leen leen parce que ñoom ñam opération rek sañ kaaba de mus laqku mu fexe ba ñu yëndu rek fexe ba daal ba am jaago ak moom tu teere nit xamé bu biñ ko xamé yoonu sa du mooy na pour gaay yi gaawantu wa yalla dogal mu jëk nek nak amna qasida ban nak mom ngeen di jang ci lokk mom la tagge ban suad ba qabiyu mamat bul bam egg ci inna rasulallahi sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hind la xon yeral ci gaggan da ko nek min suyufillahi xam ko jam amna deja yeral ci jël bu bam sanni ko da ko de ko way xam nga yeral begg na ci tagge mi ne xam ko beggu deug la non bi la doon jema ray ñew di la tag nonu xam nga yonent mu ñu deg wax yu ma ci yalla ni ko non wallahu yasina ko minan nas ay wa ku yegul rek ne nit ñe lay wax yow tag yu dula wañ dal mata kunta idha u'tita basataka la ta'u وإذا منعت قبضك المنوع فاستدل بذلك على ثبوت طفوليتك وعدم صدقك في عبوديتك هو اكزيجان لا واي فوق نيت جيم كو توب دافن متى كنت وقتو نكي في سيتياسيون دي لي ماي وقتي مو ني اذا اعطيت نين جوخيت نلا jox na li ñuy joxe wala jox na li ñuy falé wala jox na li fonké bu ñu la joxé dal basata ka talal la ala faaw jox ga bu ñu la joxé nga bëgg parce que jox nañ la way da mu ñu xamné téréf na la qabada ka ngëb la manam indi la tristesse el manu téréga bo xamé dal mom bu ñu la joxé nga bëgg bu ñu la téré nga mer ñen bu lol amé ko xamné lol moy sa marqaba né na fasta dil tektalul bidalika ci nonu nga mel han ala subuti tufuliyati ci saxak sak ngone batay bébé nga ci yoonu yalla wa adami sidqika ak ñaka deggu fi ubudiyati ci sak ngallo gi nga nek jamu yalla ndax da faté nga né al mu'ti ak al mani'u yalla rek budé moy mu'ti moy mani'u nak dekk ak ñak bekk dañu bëgg nga dem ba passé ko mom la la waxoon ci kursi mi ngi am ñat kess ak ben baay la tafrahan bi an'amin unta wa afrah biman an'ama in aqal xewul yu nga jox bu ci bekk nak ba yaata yombe beggal ci ki la xewul fa kullu ni'matin tazul duna man asda man xewul gumu di don man la jeex duna man asda walis nak ka ko joxewon muy allah mom du jeex kon nak japp ci table yi ndo fi jog fi la lekewon mbeusi bu neex fekk bur bi toxu na ci benen palais ci benen rew yo nga nek fofu rek yo kay andale bur bi rek mo tam mu ne wafrah biman anama متى كنت إذا أعطيت بسطك العطاء تلول موغنا بري وإذا منعت قبضك المنو فاستدل بذلك على ثبوت طفوليتك تي بيان مالك طفل غبتي اغو في خالي غوري اغو في تي وخباري ماج اغو في ماغ ني نيو مانام ديسنغ لو بري دا فا بوغو باجي جوك فوفو ñaar nak ben jëmpi rek ci seyru ci andak nitagel la mën na ko jëlé ci pifflan yobbu ko ci radio la xol bila rek bila nit ku ñuul ku nekk ndiam nekk ci makk aristocrate yu tout tay sa sang bu gala wéddilo tay mënu ko seyru bu gaaw bobu lolu doyna qasal muhammad mun ahad waxal suñu yalla yi baxna mun ahad bayina ñi ko bu ko wéddilo fekk mbeshadam ahad yu la xamuy wax ila gawna top mat na goro
ok ñu yëm fofu ñu jël benn bi yëm ci bop ci bop mu ne wa iza waqa minka dhanbun ma ngay yare fala yakun sababan li yashika min husul istiqamati ma rabbika faqad yakunu dhalika akhir dhanbin qudir alayk bulnagu mukk waaw wa innahu la yais min rawhillahi illa qamukh haqiq quraniya julit du nagu rawater rek waxuma ñepp ci marché me ñi soobu jëm ci do nagu do nagu ci xam do nagu ci mbaxam do nagu ci dem ci kanam do nagu manam do ñak espoir mukk waaw wata mu ne iza waqa'nam amna dem sabina minka ci yow joge ci yow wax wala jëf wala yene zambul bakar def ko luñ téré wala wax nga ko wala yene nga ko fala yakun dik bu lol nek sababan di cause li yasika ci nagu se min husuli istiqamati ci am djub ndaxte istaqimu walan tuhsu la yene nga ko djub len nak mulu len ko jox so xaqam deug kon istiqama idna sirat mustaqim bi ngeen gude gude ci boy julli ak boy nafi la yeen mune am bakar bo def bu tax do to yaakar ne da nga am istiqama ñak yaakar mom yak yaakar bu bul dok muk bul am yesu la takul ya'isan min allah muk ndax te lim lay jox amul ci contrepartie waxna ko ci def ci bas mune ma rabbika rak waxul ma allah moko tay ndax rabbu moy turu wi jundi rububiyatu moy payeb defar ak developper ak yaa mu ne faqad yakunu qayna mu nek mën na am zalika lolou nga def ba jakk ba bëgg ñak yaakar akhir zambin fek mo doon akhiru bakar qudira alayka bu la yalla dogal bo xam jeexna nga nagu nak fak fek jeexal nga nekke ci bakar djurum bakkar lawon yow def nga ñent yi benn bi ci deson def ko ko nak fa fogg na yalla bayina la yalla nattu na la fa jeexal nga bakkar yi ngay gey djub rek ci def inna la yusmi rabbillah illa al-qawmul khashir yep ko soobu lay waxal parce que mo ne ki and ak yow xam nga dangal na ko deug moy ki and ak yow fekk xamna sik si nek ci yow yep terul mu and yow en kok moy te ko mo ne moy mawla ke terul rek la khol alquran ya ayyul insanu ma gharraka bi rabbika alkarim ay nit lan mo la wor ci sa borom khol bi rabbika ci sa borom waqul almuntaqibu kay tayuka alkarim sa borom bu tabe bu tedd bi lan mo la yakal nak lula ndax ci mom yunit bi ne gharrahu karamu bay gem ñu ko jégel ne mo ng koy jangal lay ming koy interroger lan mo la dogal ci sa lula wor ci sa borom bu tabe bi bay ni ming koy jégel mo ko tabe ngi la edam ngi la xam nga bu ne won rabbukal muntaqim rek ku xam yalla rek boko degge da ngay xam botu rabbukal karim lli khalaqaka fa sawwa fa adalaka fi kulli shay même ay bobu sax gis na ben professeur en médecine ci Maroc bo xam élève la étudiant la ko ni ngi simple ni dënd ci ben rër taw yak mëna ma ma da bëgg na ko mo commenter khalaqaka fa sawwa fa adalaka fi sharakatak yalla dibule rek mala ko manda yow mune mom ki mom idi professeur di ci am ci dara ko juste ma man gisul ko melni yow la bëggoon ci chatat nga jang anatomie ngi commenter ma ay bi ndax li ci wax teur mo yomb la wajihal mune ma subhanallah man li la do ndeglu mune ma def na ci juromi volume ci ay manam téré bo xamné ñing koy jàngalé suisse ci pacte médecine way waxon né AEB ko inspiré way dafa ca bindu te firigu ko sax mang ko bindu ci page garde wa
bind yemale togalé re mu tudé ko mi ngi tudé téré bi anatomie topographique bo xolé image day day ko yoso mën nga opé yalla ma kon nak bu tarqif bu mu tang fo ni yoonu yakku la xeyna fu fu la dox mi yam li ci def yep da ngay dem keurep ci suñ yoon yi fi bu tang fo ni yoon yi non la may amna yoon yu bax te xeyna dinañ am itam ci xanam yoon yu bax من إذا أردت أن يفتح لك باب الرجاء يفتح لك باب الرجاء فشت ما منه إليك هذا هو أخبر نياكا ياكا من نوك إدفت من نوك إدفت من إذا أردت أن يفتح بو أبيفت كلون لوف بو أبيفت لك فريو باب الرجاء بنت بياكا بموخان بوكو نياكا من نوك إدفت فشت سادو ليو ma minhu ilayk del fete li joge ci mom ñor ci yow wa idha arata an yuftah lak babul khawf so bu ge ragal la fashat ma minka ilay yo amal ñaari mashat pour nga yaaka fete li joge ci mom allah yow ci yow lepp tar lepp ba lepp dibul lepp sutul la lepp sax da naka mom la di yow bo bu ge nak nek xaltu khawf yi te bax na ci nit da ngay fete yow nak boy ba ngay renvoyer ascenseur bi la ci bolé yaakar xaw fo yaakar nak danañ koy tagalé ngir jangal melni da ngay egg fuñ ko bolé bu yaddo na na raghaban wa rahaban ni ci alqur ko kam na xashé auto ñu né xaw fo gara jaaw ci ma ci maqam yi ngay romb la boy dox jëm ci xaw fo gara jaaw xabdo bas yeb ay muqabala ko moy raga da jaw moy yaaka bayne moy ñaari mbag yi nga xamne ku bëgg yaalla wala julli salaw ci lay naaw jëm ci gërmane parce que bu ragal ëppé rek nga nek force de mal légui ndax yaaka rato dara qu'est ce que tu fais nga dara gis nga yoonu ci nana waji rayon juroom ñeen fukki bakkan ak juroom ñeen xey rek conscience ñu yow te bobu labbi ñoo am ñu doon dépositaire dëgg ben la bi ñu ko gis ne ko ma dëgg ma ray joom ñu fa bakk lu joom ñeen ndax suma tuba yalla dina ko nak mëna ko yaw mëna ko yaw yaqku nga mëna ko katir ray ko muy témer parce que waji xawfu bi mo nak mu demat ci keneen wax ko bam fi wax ko nak def na di nak amna ku ne ma nak yalla du ma nagul mëna ko dé ku la mëna téré yalla nangul waye nak yow da nga soxlo gymnastique manam gis nga barab bi nga nek ba def fay bon yeb jog fi barab bobu dafa gaaf fu yow manam dal ngeen ko demal tay ci ban am na jaay yu fa nek di jaamu yalla sel nga jaxu sox ñom manam ixtar li nafsi ke li apa in siba tasrikhu tiba toujours ci hadith bukhari bu wer bi ne muy dem ba ci yoon wi nek apam jorno yalla fakko e gogul yonentel malaikatu rahmat ak malaikatu azab wuti ci position waji ñi dañ koy atti ci lim nekkon ñi dañ koy atti ci lim jëmon yonent batay li sunna manam taxe ba yaakar nok iqbal nok waaw da ngay ragal me nak na yaakar ji ëpp yépp ñi ngi ko jëlé ci hadith yoyu yonent ne yalla ne nat leen fim joggé nat fim jëm fum ci gëna jégué rek fofu la ñu nat fekk déjà def na quelque part ba mu ngay jëm ci fu gaay yi baax ñëlé hadith ben riya sax né dédé dafa yémon yalla sant su mu rasu ba fa li gëna jégué idha aradta an yuftah laka babu rajai fashad ma minhu ilayka am na ben hadith ñu ne wër nañu la wërut mais en tout cas deug gi ma ngi fa law takashaftum ma tadafantum
am na groupe bu ñu ne bu ngeen bu ñëpp ku ne feeñu sa morom dëgg dëgg amul amul nax amul gii ku ne kenn du la suul. Waaye nag boobu du ñëpp maanaam xam nga dafa am jëmiyoo ak majmoo am na toujours ne dem ñu ne ñëpp waaye ñëpp bi dañ ci jublu ñenn ci ñoom. Mu ne am léeg-léeg nga gis ñu composé ñoo xam ne bu ko ne waxoon sa bopp xaqiqatan li nga pensé ci kese res buñ du mu ne ko tu ko defa kenn du la suul te marque yaa di fi pukki. Yii nag yépp ci hadis yi mooy na la jógee. إذا أردت يفتح لك باب الرجاء فاشهد ما منه إليك وإذا أردت أن يفتح لك باب الخوف لك فاشهد ما منك إليك. بنيت حديث القدسي نينا يلا وخنا يلتنا جوزون نين من أغنيت الجنة دني مسلم بس بو تانغا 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 من ما بند ني جامو كمان أم ني جامو كمان ñoo ñu lay wax maay wërsëgal ñuy gërëm keneen ñii def loolu lay wax loolu gis leen ko toujours. Mu ne muy misaale sama yiw ak mbaax day sotteeku ci seen kaw mais ñu jógee ci kaw nazil xayri alayhim nazil mu ne ko sharruhum ilayhi saa'id mel dafa nekk ci kaw mu ne te ñoom lu bon rek la ñuy remonté muy yow ci ma. Mu ne giñ naa ci sama màgg ne danaa am ak ñoom bés boo xam ne ku gën a lewet dana jaaxle su kër yi yëpp mooy moom la gars yi chemin maanaam schématisé def ko ay qawaid pour nit ñi yaroo ci soo buggee daal sa yaakaar du tas mukk del se rek li jóge yàlla jël ci yow xalaf fa sawaka boo buggee nag sa xol itam ragal te baax na ci del seen nag ci retour ascenseur bi li nga faraa wassalaamualeykum wa rahmatullah. Léegi-léeg tàng te boo génne day ngel waaw ci la si te léegi nag moom def na ñëpp photo wu nañ junoom dañuy bër photo yi nag la photo privé yi laa ko tout le monde en a bri di am benn bés ji def photo groupe alhamdulilah. اللهم صل على سيدنا محمد وفاتحنا ولإخوان خاتمنا وسبقنا في حقنا حسبنا هذه إلى صراطك المستقيم وعلى هذه حق خبيرنا كذلك صلاة تدوم بدارك وتبقى بقائك صراطا لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الصوت والتعصي وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.